simi nga mbubbu lamb bi sol mbubbu Baye Fall waaye ñun faaw ñu solal la ko ndax ñun ku ñu xam ñu ci ëllu lamb Bébé Saloum lambam jóge na ci Baye Mandione Bébé Saloum fan la jëm ci lamb. Man de fi ma jëm ñëpp xam nañ ko bu fekkee ni parloo bi amul ku moom am ndey ku mu am ndey bi amul fi ma bokk xam nañ ko ndax 24 combats laa bëre. am ci 18 victoire bëri na ñu ñu woowee VIP amuñ ndam victoire yi amuñu combat yu tolloog sama victoire 24 combats laa bëre. su ma juumul Papa Sow laa fi tollool ak Balla Gaye xaw ma dama bëri ay combat léegi nag làmb day toll noo foo xamante ni si ku nekk ak na nga gisee man nag am na ñoo xam ni mun naa am man moom du ma neexal kenn xamul tax sama neexleekaay Cheikh Ibra laa ko jox Sëriñ Bamba dong laa wóolu moo tax du ma neexal kenn du ma sangal kenn i xaram may bëreeg mbër mu ñàkk jom muy dépense chaque jour mu yóbbu ko top 5 waaye ki mujjee raxasu saa yu jógee ca ndab la muy raxasoo sama revanche ak moom taxaw musuma koo sas nit musuma taxaw ci buntu kër nit ñaan ko dépense comme loola laa ñemee ba may am 16 ans ba léegi wax dëgg yàlla fa laay dund ndax maam la mu dundee ba sax sikkim bu ko ay sëtam continuer uufi sëtam. macha allah mais ba nga jógee ci Baye Mandione ñëw nga arène nationale mais Bébé Saloum fu mu dugg xale yi dugg fa di ko tëkku bëgg a bëreeg Bébé Saloum. waaw loolu làmb la parce que nag man maa ngi ñoom a tolloo licence li ma booleeg Tapha Tine ak Bombardier ba ma leen laaj moo leen booleeg man ñu di ma laaj rek mais man damaa sonn ci may sama rak sens nañ ma jox samay morom li ma leen wax laa leen di waxaat ba tey ñoom ñoo rafleel luur yi ñi leen ko raflee mooy ñun ñoo war a rayante suñu biir ñii daanu kii yéeg. ñan ñooy say morom. soo leen limee da nga leen di may kot xam ngeen leen. tapé ñetti tapé di fi amul combat rek ñeenti tapé di fi amul combat. lim gi moom ñëpp xam nañ Lac de Guiers 2 bokkoon na ci mais fi na am na combat jar na non Tapha Tine ak Bombardier bokkuñ ci dama leen di ñaan chance samay mag lañ. ñaan chance gi mooy ñoom a jiitu ci làmb ñoom lay neex ñu may ma chance. waaye defuñ fi lu ma fi deful nag. mburu Bombardier moom jël na roi des arènes jëlu ma ko mais dama ko dencal mer. Bombardier daa daan sama mag mu ndaw Tyson moo tax loola noonu dama koy bëgg ñu bëre ma fayu. Tapha Tine dañ ñu niroole te amul combat dañoo war a xool ko original bi. yaa Tapha Tine. waaw. mais bébé ñeme nga lu xooteeku de. man bi gaa yi jël siburu ngas laa jël. bi gaa yi jël siburu ngas laa jël ndax siburu boo jëlee biteel mu dañ ngas nag da ngay wokk lu yàgg. bekkeeg lu ne nga ciy def. moo tax ma bëgg lool noonu pour dem quoi. bu dul lool noonu tamit ku ñàkk wërsëg ba jëlaat ma faxas la dégg naa Malick Niang ne ci net bi di wax na ñëw ma faxas ko jàll. Malick Niang na ñëw ma faxas ko jàll ku taxaw sama kanam barke maam Cheikh Fall ma daal la dem. bébé Malick daa mer de. daw naa la wax ni la bërekat bi. moo daan ñëw spectacle fecc indi folklore bi gars yi kontaan ma daanu mbaa ma daan dem mais maturité mag bi ñëw na mbër mi ñëw na bërekat bi yeew naa ko ba mu ne ngodd jox jàpp yaay buur mu denc. am na combat bu am la 14 mai Forza Franc. waaw maa ngi ñaanal Forza yàlla may ko ndam. Forza waaw. sa digganteeg Forza lu ci am. damaa dem bundu kër Pam Mayel di ko dëkk. dëkk Forza biir këram gëm dëkk. fekk ma ak ñoom Pam Mayel ñoo andi liggéey yëngal buntu kër ga ba mu yëngu waaye muy nit ku baax ñu jëflante ci ay kàddu waxlante ba sama borom dogal ñu am fu ñu jokkoo muy moom daf may doon bëggee man tamit c'est la même chose munu ma sa doom ji ma bàyyi naa ko sama bopp Pap Mayel génn mu ni ko kii sama xarit la loolu nag moo ma gënal ay milliards moo tax buy bëree kum doon dama koy ñaanal ndam. sa waay amel revanche. waaw bébé moom ku ko dóor alkoyat bi xam nga kuy dundee say nelaw du ñaan yàlla nga yeewu ñoom xamoon nañ ni bébé da doon nelaw ñuy gaawtu waaye lu la nuyu tàggu na la. mais bébé retardam ci làmb lan la. CNG ma pine woon. CNG moo la pine woon. promoteur yi ñeme wuñ dëgg. nan la CNG pine. nangu nañ fi sama licence 4 ans xaw ma 3 ans bëriwuma di da nga fàtte lool. sa digganteeg CNG lan la woon. ñu may wax Alioune Sarr ni na génn suñ siège bi may keneen toog parce que jaay perte du tey wàññi sa bénéfice. da daan dem ba année jot du ñu wax lan la ñu dagg fi mu ñu dagg ku ñu ko dagga nam ñu ko defalee da ngay feebar du la faj tey dagg sa assurance ma ne nag jaay perte du tey wàññi sa bénéfice nanu wax ndax tey ma yilif la neexul tey nga yilif nu moo neex. ci ay teggin rek laay wax man du ma dépassé kenn gars yi ni la mu yëngal Alioune Sarr ak gàllaajam Alioune Sarr ak nangam booy ay mag woo ma man leen saagaw ma ko de te moom laay jox sama 10 000 licence mooy dagg sama assurance kon su ma gisul lu ma naqari ci li ma yilifee am naa droit alerte nag mbër yëpp neutre waaye seetlul après bi ñu laalee gars yi ay alwaxaa lañ doon naan de ñëpp wax comme bébé yii alwaxaa keroog la jar kuñ ci laal sa xaalis nga jóg te man ba may wax laal xaalis bi laala guñ man sama xaalis
man maa nekk benn révolutionnaire boo xam ne bëgguma dictateur bëgguma nooteel dama koy xeex bëgguma ko moo tax du ma gaaw a farak politiciens yenn yi am naa ci nag ay xarit waaye kenn wanaguma ci sama jikko ba ma sottile sama jikko ndax toog ci télé bi gërëm la suba ma xas la dama koy daw gor laa bu ma la xasee dama lay continuer di xas su ma la taggee dama lay continuer di tagg. mais loolu nga xam ne nga doon wax ci Alioune Sarr ba tax mu pine la CNG bi fi nekk jamono ji nan nga gisee ak ni muy doxee. Alioune Sarr dellu si rek élément am la bi muy ñëw bañ na ko kenn waajalu ko ñoo bokk Kaolack waaye dëgg laay wax Bira Sène li mu def barki dem seen bokk journaliste yéen nag yéen moom seen bopp rek moom ngeen tal yéen journaliste yi waaye gore naa gore gu tolloog bu ñu leen laalee ma kaas la leen li mu def buur géwél daa ñaaw ku ne lii buur nga ci far fu la neex léegi lu tax mu génne lu ko stade bi ak nag ay nawlem yëpp di ko xool gor duñ ko toroxal gor kenn du ko toroxal gor boo ko tëralee tëral ko boo ko toroxalee dàq ko mu naqari ma loolu bokkul ci yëf yi bi ci topp mooy Bira Sène moo gën a métti Alioune Sarr sañ-sañ ñi muy teg te làmb bala normalement règlement buy làmb di waaj a ubbi lañ ko war a teg bala ñu koo changé si déwén mais seetlu nga règlement yi lay dab ci biir CNG ñaari fan yu ne nga benn règlement ñëw ñetti fan yu ne benn règlement ñëw kañ la nit ñu bëgg a yóbbu làmb ci football te làmb dafa am sarme xoolal Modou Lo ba mu yoroon bideelu 10 litres ba Balla Gaye lagat ñu dajee stade bay toj doomu Falaye Balde ji su ma saan tuuroo biteelam ba foofu te ndikoo maanaam am na ñoo xam ne tout sa leen indi ñii buñ taalee jaaru ba pare jóg fetal gauche droite moo leen indi ñii lagat moo leen indi ku nekk mais xoolal li ñuy wàññi ci làmb indi nañ ko ba ci 10 minutes indi wuñ benn intérêt mbër lu ñuy daggee mbër mi xoolal Sa Thiès kii nii bërki démb loolu arbitre bi def bu ko mbër defoon 3 ans doo bëri dañuy dal ci kawam xoolal Sa Thiès ka ñaata weer la ko préparé Reug Reug ñaata weer la ko préparé c'est arbitre bi tëdd di lekk ginaaram ba 30 minutes des pour mu souffler muy jànnaxe mbër yi ko war a assister jànnaxuñ moom muy jànnaxe bu ko mbër defoon duñ ko baal nan ñu jox cër mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bopp gis nga dañ lay soxla ñoom CNG suba nga wuyu leen yow boo leen soxlaa dana mel ni ku wasin génn gooñu sàcc sa doom la ilaha illallah ndaw metti mais mbër yi nga xamante ni politiciens da leen di jox ay moto ay jakarta pour ñu koy séddale seen koñ muy indi ay jafe-jafe di indi ay riir lan ngay wax sa raqi mbër yooyu nga xamante ni dañ leen di jox ay jakarta mu indi riir ci koñ bi non loolu warta indi riir bu fekkee joxee nañ leen ko war a joxee ñu def ko fañ ko war a def warta indi riir ndax ku ñuy sarax ngay warax taloo génne sarax nit ak ñi lay jàppale di sonn ci yow noo mel ñooma buñ la joxee lu jëm ci ñoom boo leen ko joxee noona du am problème man de bëgg naa jox ma ci jakarta yeeg yooyu Pape Malick Ndour jox ma ci ma jox samay booy bëgg naa ko ndax nag ñoom lu ñuy def maa leen ko dàq dañoo yor lu ma yorul président maa ko dàq yor réew mi li ma naan seen Muntaxa Al Basir maa ko gën a bëgg sëñ Touba sama benn waaye di ma ree naan ma yow da ngaa dof wala man ko damaa wax sama xir rek damaa waxee sama xir rek waaye sëñ Muntaxa ak nam mel ak sëñ Touba mun ma ko gën a bëgg sëñ Touba mais dama laa wan fi ma toll ci sëñ bi sama digg sëñ bi laa xajalul dara loolu laa lay wax ci ni la ñoom fa ñu toog su ma fa toogoon yor lañ yor def luñ defut ndax dama ko tarbiya dama ko dund man nelaw naa ci ëtt taw bi taw ba sebet ñi ma doon dundal loolu ñu ngi may dégg kii li may wax sama ginnaaw ni sóora mi seere na ma dund naa xeetu tartar bu ne musuma jaay sama ngor musuma jaay sama leer ndax ci sama biirub nday laa goree doo ko judd muy toq tey ñëw ma di ko dundee mu ma gënal mu yuree ko su ma koy ree di jooy ku ne mën naa am xaalis nag ak a yomb waaye nag sëñ Bamba war a woote wala bis yu mel nii mu leer na yiw nga ci sàkk nga jénn xaalis boo xam ne leer na loo ci def mu jural lay duma yàlla bañ na ko ñaar la commencé mas na su laa sawaru baa am na si droit man damay takkaat ba mu neex yàqul dara xam nga lan moo bon distance bi am aawa même pas 2 mois jabar dañ koy nef bu dee jàmbaar nga man bëgg naa bébé Saloum bëggaale naa la ci loolu noonu jabar boo dee jàmbaar da nga koy nef te góor gunjul ay ayloo ay dal la dama am ay soxna gën a bëri doole gën a conscient gën a tranquille gën a denc amatoo jot dem gu ñuy ay ayloo xam nga benn jabar sa xarit lay doon sa complice lay doon ba 2 heures du matin bu la gisul garaawul da ngay dem ci gars yi toog di bëlët sañatoo ko gars yi dañ lay namu léeg-léeg te dañ lay comprendre dañuy xam ne boo ayee Màkka da nga kaa war a matal boo ayee Medina da nga ko war a matal am na solo ah ndi léegi naar bu ñu ñëw ba fii waaw laaj bébé Saloum sa diggante ak sëñ Abdou Karim Mbacke Balaye Safri sëñ Mbacke ak maaram naaru maam Awa Faye ndax ku ne xam ne ni yàgg nga ak moom boobu sëñ baa ngi golf ñu bëri yaakaar ni tamit sëñ bébé Saloum sëñ bi dafa toll benn niveau bi ñëpp daal sëñ Abdou Karim daw fa rek bébé Saloum daw làq ci foofu ñu bëgg nga leeral sa diggante ak sëñ Abdou Karim Mbacke li nga xam ni yow ak moom démb la tey sóori ñi ah njëga da nga ma ko waroon teel a wax nag ma indaale photo ba gars yi di ko gëmee ba may wéeru ca mbagg moom sëñ bi di def nii waaw ca golf sëñ bi maa ngi moom ca golf la woon boobu amaguma carte d'identité bay am licence
te tey bu nu moon bàyyi làmb sama kër dootu am télé xam nga lu ko sabab damay bañ zappe ba jot làmb léegi bu mbëri ñëwee xalaf ma arrière ndax moo ni woon ñun ñooy mujjee seddu bu ñu seddoo jàngi tas yàkkamtiwuma sama suba ndax nit dina yóotu subaam wan ginnaaw ki ko moom nit dina yóotu mu subaam tegi ni moo gën ci moom naaru maam awa daf maa gëm bëgg ma li tax mu gëm ma bëgg ma mooy moo ma def fu ma génn ñoo taal bi Sëñ Abdou Karim baa ngi ne fu ma nekk ci àdduna bu Touba Bogo bu wootee Touba Bogo ma bawoo fa man maay jàmbaari Touba Bogo Sëñ Abdou Karim dama ko bëgg boobu ma demee war ko wax combat du ma ko wax su ma jàkkaarloo mooy kontaan gën naa la bëgg ngir li ma ko laaj barke Cheikhul Khadim. am na solo ayca kàddu yu mujj yi bu kenn amul question. mooy maa ngi gërëmaat waa Touba Malika suma doomu nday addiya ñoom sëñ Naar ñoom Baboy ñoom Amet ñoom Sora sama papa yaa ngi ko bu jóge léegi la fi jóge sang bi moom maa ngi koy mbaa laal di ko bàyyi ak maamam Cheikh Ibra ndax doomu ñay dee su ko ñaanal rëy gudd fan lañ koy ñaanal ndax liw bi ngelaw lee faal yàggal wéral amal gudd fanu jinne waru malaaka doole góor yàlla ndax da ngay suñu kiiraay sant naa lool nag ci teew gi nga fi teew bëgg naa ci lool barke Cheikhul Khadim maa ngi gërëm sama jigéen ñi nga xamante ni si maanaam ñëw waabe togg gi séddale ko ba mu mat di gërëm suma mag Roqee Mbodj ndeysaan nga xam ne lépp moom la ma nga ca biir tànk bi de métti moo tax génnul di gërëm waa koñ bi yëpp nag mag ndaw góor jigéen di gërëm waa Espagne bu baax a baax ndax mooy suma feef di gërëm waa Kaolack di gërëm waa Thiaroy di gërëm waa Benn Baraak Malika Kër Massar Yëmbal Buun fépp fu nit nekk rek maa ngi lay wax ñi la yiw gu ñuy sàkku ci bis bii rek yàlla nañu ko sans borom bokk partagé képp ku tawat maa ngi ñaan yiw gi bu yaatoo yàlla na la yëkkati képp ku caabi féetee ginnaaw maa ngi ñaan yiw gi bu yaatoo yàlla nañ la ci tijji maa ngi ñaan yàlla na fi jàmm sax ci réew mi ku fi bëgg jàmm fi sax ku fi bëggul jàmm fi sax ndax mag ñu baax ñi wekk nañ ko ba pare te yëngu-yëngu yoo gis ci dal lay mujj ku weddi xoolal Russie ak Ukraine am déet dañoo yëngu ba laalaale suñu régime lépp yokk te teewul waxtaan nañ ba déggoo yëngu-yëngu yu fi jaar ci dal lay mujj te foo nekk tañ fal la soo ko gëmee ak boo ko gëmul sëriñ boo mën a am lum la mënti wax lu dul dañ lay folli bis bu jotee wax na la lu leneen lu dul loola foo nekk da nga fa toxal nit ñu yeesal la ndax la nga bees boo demee ñu jël ke jox keneen foo nekk rek di nga fa jógee keneen ñëw moo tax ci boo ko te gars yi nag dañoo tàmm di woo nit ñi ci mbaax ba ñu wuyu leen bu mbaax gay wal ñu jël ko dëbale ko beneen yoon te loolu du yoon gis nga ñi nga àndal démb ak bërki démb utal ñeneen dolli ci waaye bu leen baax ku ci sikk ba ci ku ci baax ba ci parce que ki sikk lay jàngal ki baaxa lay dolli man de bu ma sañoon samay soppee dañ may sori samay noonu jege ma xamul tax noonu la leen jaam ñi xamul tuddee man ay non comprendre laa leen tuddee ndax buñ yendoo genn keppaar ba ngoon lu ñu waxati ci man ñu miim ko ndax nit yàgg naa yendoo noog man suñ ne ko bu paree ni ma Saalum baal ma àq ma ne ko loo ci jublu mun ma waxoon naa nangam te nit a ma ko yóbbee ma ne ko ku fi dee loolu la rey waaye baal naa la kon ñu ngi baal ñëpp àq képp ku ma def safaan man maa ngi lay jéggalu képp ku ma def lu ma yëgul jéggal naa la ngir jëmmi Cheikh Ibra ngir doole Cheikhul Khadim Mbacké di kontaan bu baax di ñaan at mu jot yàlla nañu yàlla dolli doole bañ koy gën a yaatal parce que noonu lañ ko bëggee muy gën a yaatu ndax mbiru yàlla moom day yaatu rek waaw jërëjëf. jaajëf kontaan nañ jërë ngeen jëf gaay